bés jot na moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu dikk ci kër gi yaay Aïcha daal di ko gàttandu ne ko hee sang bi yow da ngaa xiif tey ndeysaan ay faaram yépp mi ngi marqué ah baal ma yëg tàngoor bi ni gaa yi dafa yore ventilateur pour mu upp ma lii tàng nekkul ci biti ci biir la nekk mooy xiif incha allah yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seeta ku doon xiif ba nga mun a compter ay faaram ñun ku ciy dem nga foog ne benn tracteur mooy dem ponkal yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir buggul regg fekk nit ñi regguñu sallallahu alayhi wa sallam yaay Aïcha ne ko am na ko la fi may ay ndawal de dem la ko bëggoon a defal supp nga lekk tuuti sang bi yooyu nga fi nga toll de mu ne ko foog ma yooyu dama yenu yittee jaam yi koo xam ne bëggoo ndékki bu dul ñëpp ndékki bëggoo añ bu dul ñëpp añ bëggoo reer bu dul ñëpp nañu reer kooku doo bokk ak nit koo xam ne jabaram dongul ak i doomam du ngeen bokk mbir waaw yonent yàlla Muhammad ne ko boo koy togg na nga bëril soos bi mu ne ko ndawal bi dafa néew bu ma bërilee soos bi kon du neex de mu ne ko na nga bëril ndox mi rek mu ne ko lu tax mu ne ko dëkkandoo yi xeet bi dafay yegg ci ñoom mu ne ko bu may rosi damay tëj cin bi mu ne ko mun ngaa tëj cin bi waaye mënoo tëj seen bakkan mu ne kon dolli ndox mi mu daay dolli ndox mi ba mu pare yonent yàlla Muhammad ne ko sottil ma ko ci palang bi mu sotti ko ci ndab bi mu jël kuddulu sallallahu alayhi wa sallam kii moo baax koo xam ne asamaan si tiimul ku mel ni moom waaye suuf si ku mel ni moom mus cee dox waaye seeta mi ngi yore bool waaw mi ngi yore kuddulus mu génn ci bunt bi woo benn yahud ñu ngi ko tuddee karkas yahud moo bon ci tur mu ne ko karkas mu ne ko waaw mu ne ko lu xew nga may woo nii mu ne ko andiwaaleel bool mu ne ko Muhammad bay ne andil bool waaw foofu lu xew tey mu ne ko andil bool rek nga bàyyi coow bi kii moo mënoon a muñ koo xam ne daf laa weddi koo xam ne daf lay xas di la ŋàññ nga am teraanga bu koo defal mbaax fii la yem wa innaka la ala xuliqin azim sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jël ci ndawal bi sànni ci bool bi jëlaat ci ndawal bi sànni ci bool bi feesal kuddulus bi ci ñeex bi sotti ko feesalaat sotti yahud bi daay dugal baaraanam cabax ci biir soos ba teg ko ci làmmañam ne ko bëri na day waaye neexul de mu ne ko bu neexoon kon du bëri te bu bëri la yow doo ci am waaye yahud boobu noonu la tuubee ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kon ndeke liy tuubloo nit ñi du saaga